a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax ci seen émission bii di Mawlidun Nabi sallallahu ta'ala alayhi wa sallama. Tey nag ñu fas yéene ñëw ngir leeral képp koo xam ne dundal na guddi gàmmu may yi nga xam ne moom la Serigne Touba wax ne moom la ci suñu borom di defal ñi nga xam ne ñoo ko dundal. may faral di wax ne nag Serigne Touba même boo dul murit ak koo mën a doon moom ci boppam wax na ne du ma wax lu dul dëgg, du ma wax lu dul tamit suñu borom moo ma ko wax loo du waxe ngir bakkanam romb na foofu. wa maa yantiqu anil hawaa gi Alxuraan wax ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama. Serigne Touba tamit noonu la ko suñu borom jaglelee ba lépp lu muy wax nee na sama diggante ak sama borom laa koy wax. ñun ñi ko gëm moom xam nañ loolu, ñi nga xam ne nag xamuñu fa mu toll moom ñoo tax may wax lii. nit nag li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xikma moom fu ko nit ab jullit fekk na ko jële ak donte ci ab yéefar la waxantuma laa nag koo bokkal diine rawatina diine lislaam. kon bu waxee loo xam ne war na laa mën a jëriñ waroo xool ci fan laa bokk ak ci maanaam ki ko wax mooy kan, waaye dangaa war a xool njariñ la rek daal koy jëfandikoo. sëriñ bi nag dafa wax ne mawliduhu muhassamu mubarakum muhtaramu tahzimuhu yanxatimu ala sawi taqaddumi. mu ne gan ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day lu ñu màggal la, lu ñu barkel la, lu ñu warmal la. ak màggalam nag mooy màggal guddi gi loolu lu war la ci képp ku jiite, képp ku jiite mbooloo rek te lislaam tax laa jug war ngaa mën a nekku fa sax moom nan ay bidaag yooyu moom daa ñëw rek wax la nga deel yéen. kon kooku képp ku jiite mbooloo war ngaa taxawee ci guddi gàmmu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. nga ne ko noonu lañ nan lañ màggale ko nu ñu neex wala gàmmoo ko nu ñu neex mu ne déedéet ta'zimuhu bis sunnati yaquduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisim mu'azzimi. mu ne màggal ko teg ko ci sunna loolu day danañu wommat jëmiñu àjjana. kon képp koo xam ne da ngay gàmmoo nga defe ko ci sunna, gàmmoo teg ko ci sunna koo xam ne tey ji du am ay xumbaay ak mumbaay wala lépp lu bon, waaye du weesu njàngum alxuraan ak jàng xasida salaatu ala nabi saraxe ak joxe ak ñam ba fajar. loolu mooy ta'zimuhu bi sunnati. leneen loo ca gisaat nag nit ñaa ko ci dolli waaye bokku ci, waaye li suñ too wax moom mooy màggal ko te teg ko ci sunna buñ ko defee danañu wommat jëmiñu àjjana. waaye tamit ci màggal guddi googu tamit ci lañu suñ borom di dolli lee suñuy xéwal bi hisdiyaadul minnati. waaye dolli ko xéwal googu kan moo koy am mu ne li muxlisin mu'azzimi. képp ko xam ne ba mu koy def da koo sellal yàlla képp a tax mu def ko, defu ko ngir puukare wu, defu ko ngir adduna, defu ko ngir kenn, waaye doo ko def ngir Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak màggal ko. mu ne fa man yu'azzim mawlida nabiyina baabil huda fala yuhaasabu ghadan fahtariman wa'azzimi. mu ne képp koo xam ne màggal nga gan ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy sunu yonent tey buntum njub, nee na kooku bu ëllëgee duñ ko xisaab. waaw loolu lu mat a bàyyi xel, ëllëg bu boobaa duñ la xisaab. xisaab nag mooy régler say jëf, régler say jëf lépp loo mas a lekk, loo mas a naan, loo mas a sol, loo mas a am foo ko jëlee. xisaab lu doy waar la te nit ñi mat nañ ko bàyyi. lépp nag loo xam ne day tax nit ki ñu musal la ci xisaab loolu mat naa fonk. moo tax mu ne na nga ko warmaal te nga màggal ko. fa man yu'azzim mawlida xayril baraya ahmada faka shahidin shahida badran bi xayri wahami. nee na képp koo xam ne màggal na gan ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mii gën gi mindeef dana mel ne koo xam ne dafa nekk shahid ci badar. nga xam ne ñi nga xam ne waxut sax ña teewe woon badar, ñi nga xam ne dañ fa shahid dee ca ñooñu la wax. ñi nga xam ne badar bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xeex ñooñu demoon nañ xeex ba faatu ca, yool ba na amoon ci teewe badar suñ borom dina la ko bindal yow mi nga xam ne da nga teewe guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi màggal ko. loolu nag tey ji boo ko waxee am na ñu ne loolu nu mu mënee nekk, saxaaba yi nan lañ mën a teewe badar dee ca ba noppi yow nga ñëw rek dundal génn guddi. dañoo xamul yàlla. inna allaha ala kulli shay'in qadir. nit ñi li tax mënuñu avancer maanaam mooy dañoo jël yàlla tënku. yàlla ne inna allaha yaf'alu ma yurid, man yàlla lu ma neex laay def. yàlla bu ko neexee mu jékki-jékki may kii lii jël leneen may ko lu ëpp la may kee. loolu suñ borom weesu na foofu. waaye bu fekkee ne da ngaa bëgg wax ne lépp lu yàlla mayut kii du ko may kee rek kon tënk nga suñ borom. wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha. suñ borom nee na ngëneel maa ko yor ku ma neex laa koy defal. kon
saxaaba yi jiitu gën ñu jiitu ci diine ak gën ñi gën ñu gën loolu yàlla la neex mu tànn leen def leen ko waaye doon seenu njàmbaar bu ñu neexoon yàlla ñun ñii lay tànn def ñu saxaaba yi wala mu def ñu ay yonent léegi yàlla mi nga xam ne nag moo am choix moom lan moo tax warta mën a am choix wu jël ñii def leen lii jëlaat ñii def leen lee wala mu jël ñii jiital leen ba noppi jël ñeneen toftal ko seen ginnaaw may leen daraja yooyu toll na yem may ñi leen jiitu loolu moom suñ borom ngeen koy kalaame waaye du ñun ñoo koy lijjanti. nee na képp koo xam ne nag màggal nga ko da nga mel ne koo xam ne dangaa saxiitoon ci badar bi xayri waxami loolu dafa mat a am lu am solo la maanaam ci li mu wax nii nee na doonul loo xam ne lu mu defee la wala loo xam ne wax joo xam ne da ko teg ci bakkanam wala fu wóorut waaye lu wér a wér lay wax. fa kullu man anfaqa fi mawlidihi almusharrafi maalan bi xayri sarafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yowma xunaynin wa sabar wa yowma badrin wa nasar xayral waral mufahimi. nee na képp koo xam ne jël nga sa alal dépassé ko ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi gi mu gënee jamono muy fukki fan ak ñaar ci rabiul awal muy gàmm guddi googu nee na nga jël sa alal def ko ca te ba nga ko ca def nag bi xayri sarafi jubluwoo ci ak yàq jubluwoo ci ngesal jubluwoo ci nit ñi dara tagg jubluwoo ci yàq waaye danga koo def rek ngir berndeel nit ñi dundal guddi gi ak dàkku ci ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ak doonte benn dërëm nga ca def moo xam nga jël benn tàngal bu dërëm joxe ko ca wala nga jënd benn lu mu mën a doon rek ak doonte benn bekku suukar la sax nga def ko ca day nee na képp koo xam ne def nga ko danañ la bindal yoolu ku teewe woon maanaam yawma Xunayn ab xare la woon da nga mel ne ku ko teewe ba noppi da nga mel ne ku ko teewe ba noppi muñ nattu ya da nga mel ne tamit ku teewe woon yawma Badar gis nga mu baamuwaat ko fii ba noppi tamit bokk ci ñi dimbali woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne def nga loolu ci guddi googu suñu borom dana la bindal yoolu ko teewe woon Xunayn ak Badar te loolu ay xare la yu metti Badar la yonent bi njëkk a xare mu metti lool yàlla may ko ca ndam ak yeneen yoo xam ne xare na ko ginnaawam kon lépp loo xam ne dana tax nga mën a am yoolu ña teewe woon Badar ndax borom xam-xam dañuy wax ni ña teewe woon Badar saxaaba yooyu teewe woon Badar seen fas yan waroon puurit may génne ci gémmiñu fas wa buñ ko nattoon ak jëfi wali yu kamil puurit ma wat ko kon loolu wane na ni lu màgg a màgg la mu ne fu ma yoxati mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu gada inda alxisaabil mufhimi mu ne képp ko xam ne màggal nga guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duñ ko xisaab mu baamuwaat ko inda alxisaabil mufhimi al mufhim mooy xisaab ba nga xam ne day wedem loo wedem mooy da nga naan teg dootoo mën a wax ndax yàlla bu lay réglé say cër lay wax tëj saw làmmiñ lépp loo defoon say cër koy wax yawma tashhadu alayhim wa alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum kon looloo waral nag xisaab ba day wedem loo nit ki xisaab boobu nga xam ne nag pour mucc ca dana jafe boo màggalee guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ñu la xisaab loolu ci kiimaan yi wala ci ngëneelu dundal guddi gi la bokk fa kullu man qad xadara mawlida afdalil wara mu'azziman mubashira bi sukkarin aw laxami fa innahu qad zafira bima yudiimul bushara wala yulaqi darara yowma ijtimaahil umami nee na képp koo xam ne maanaam teewe nga guddik yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga daal koy màggal ba noppi bégle ca moo xam la nga ca bégle moo xam suukar nga ca joxe ñu suukare ko café wala nga joxe ca aw yàpp moo xam nga rey nag wala ginaar wala même ba doon am picc la sax waaye rek rey nga ci dara wala def nga ci dara lu mu tuuti tuuti rek ci guddi yonent bi nee na day kooku day xad zafira bi ma yudimul busara kooku tuufu na gaña na ci lépp loo xam ne day saxal mbégte te da daje ak benn lor nga ne ko kañ la du daje ak lat yooyu mën a yow ma timaahil umami bis ba nga xam ne xeet yépp dañuy daje fa kanam yàlla yow mi màggaloon guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo fa daje ak dara lu la naqare wala lépp lu lay lor kon war naa waral képp ku di jullit rek war ngaa mën a taxaw ci guddi yonent bi fonk ko màggal ko dundal ko teral ci sa njaboot yokk ci seeni xéewal ba fajar jot fa man taxa man hëyya a liman lahu qad xara a mubajjilan fa xaba a xayraati ahlil himami képp ku ci togg aw ñam préparé ci aw ñam jëm joxe moo xam nga togg jox sa njaboot wala say dëkkandoo wala nga yóbbu ci mbooloo ma dégg nga wala nga jox ko ña doon jàng nee na ngir màggal guddi googu nee na day kooku mboolem yiwu gaañu baax ñi nga xam ne dañoo am yitte ci jaamu yàlla ak farlu mboolem yiw woo xam ne am nañ ko ci rek nee na yow dajale nga yiw yooyu yépp ci ñam woowu nga joxe ci guddi gi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wa man ala shay'in qara mawlida sayyidil wara tabarrukan fasa yara nu mu waxoo bil fadxami képp koo xam ne dafa jàng ci téere yi nga xam ne dañuy jàngale histoire yonent bi wala ay xasida yi ñu koy tagg nga jàng ko ci guddi gi ngir barkeeloo ko dégg nga nee na kooku day dana gis ak yëkkatikoom
ci daraja yonent sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo gën a kawe mbooleem ko kawe daraja. wa in ala ma in quri mawlidu xayril bashari fa shurbu bil mutahhari yakfu kaydal murghami. képp koo xam ne jàng nga ci guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeeti téere yooyu nga xam day jàngale siiraam wala ay xasida boo noppee nga tefli ko ci am ndox day daal di cay naan jox ci sa njaboot ak koo ci mën a jox. nee na ndox moomu day képp ko ca naan dana la laabal sab xol te dana la fegal pexam saytaane mi nga xam ne ku ñu toroxal. yunawirul qalba sharab min dhalika al ma bil mujab wal qalba yuhiduna aab wa an shaqain yahtami. nee na naan ca ndox moomu day leeral ab xol, day dundal ab xol ba nga xam ne xol ba dutu am benn ayib te day aar nit ki ci atti xel yi. ihyaa mawlidil bashir yaxmil iyaala wa duyur fihi shifaun li sudur li kulli haadin yantami. mun a dundal guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day aar ak njaboot, day aar kër, waaye tamit day saafara jàngoroy xol, waaye tamit day gindi képp koo xam ne dangaa askanoo ci lislaam jëmale ci ak njub. wa man ala shay'in qara mawlida sayyidil wara. boobu mooy bi nga xam ne moo nekkoon ci gën léegi sax yooyu dafa gudd, xëy na ñu barkeeloo ci loolu ba jéem koo dundale nii ko sëriñ bi jàngalee. yàlla nañu yàlla may ñu dundal ko te dundal ko dëppoo ak sunna. ñoo ngi jéggalu ci guddal bi. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.